rabbi bima yasrahu al adhana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki julit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. ñëw fii nag ci kër soxna Faty Penda Bouyo moom sëriñ Touba Xaadimu Rasuul jaar si ci sëriñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di xalifab sëriñ Modou Mbàkke Gelawngal mu ànd ak njaboot gépp nag ñu teew fii ci jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéene wooteel doomi sëriñ Touba Xaadimu Rasuul joojee nga xam ne moo di soxna Faty Penda Bouyo moom sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bis boobu nag ren ji ñu jàpp ko gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier. di leen xamal ne bis bi dafa doon bis boo xamante ni bis bu soxna Faty Penda Bouyo Mbàkke la di bis bu sëñ Modou Mbàkke Gelawngal kon bis la boo xamante ni ñun taalibe yëpp war nañ cee war a fagaru bu baax rawatina ci nag képp koo xamante ni bokk nga ci kër sëñ Omar Mbàkke muy waa Gelawngal ak fu taalibe nekk rek da nga xam ne aju nga ci kër sëñ Omar Mbàkke rek woo nañ la ci bis bi. gannaaw bañ ci amee ndigalu sëñ Mountakha sëñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Mbàkke Kajoor am ci ndigalu sëñ Thierno Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Omar Mbàkke Gelawngal njaboot gi ñoo maase nag di woote ci bis boobu yi nga xam ne daan nañ ko defal soxna Faty naka jekk tey ren ñu jàpp ko ci le 18 janvier fii ci Touba Darou Minane ku yëgal mbooleem bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi bokki bokkal Xaadimu Rasuul yëpp bokki Wuro Maadi yi nga xam ne Ceerno Jibril Ba moo nekk ca bopp ba di ko yëgal itam suñ bokki Mbàkke Kajoor yëpp nag ci kër yëpp kër sëñ Mbàkke Kajoor yëpp. ci turu sunu kilifa gi toog muy sëriñ Abdou Moustapha di xam le ni bis bu màgg la ñuy woote nii muy fàttaliku kenn ci njabootu sëriñ Tuubaa gi kon xanaa bañ ca àggee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax dañuy jàngat ci moom lu mu gàtt gàtt rek jàngate ko ci moom ndax nit ñi mën ko jëriñoo kon daal ñoo ngi ci woo mbooloo mépp di ñaan suñu borom mu yëgal leen ci jàmm. noo ngi woo sunu mbokki jigéen ñëpp ñi setoo ci soxna si ak ñi setoo ci sëriñ Touba ñoo ngi woo sëti sëriñ Omar yëpp ñun bokkal sëriñ Omar ak ñun bokkal sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo ngi soññi it daayira yëpp ñu def ko nañ ko daan defee ñoo ngi soññi Faty Fall Gueye ak ñam daan àndal ñu defe ko nañ ko daan defee. ci turu sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Abdul Karim mi nga xam ni moom la sëñ Amdi Moustapha Mbàkke def muy jëwriñi liggéey bi. sëñ bi nee na mi ngi beral soññi waa Paleen mi ngi soññi itam bokki taalibe yi nga xam ni ñoo féete Ndalla mi ngi soññi itam bokki taalibe yi nga xam ni ñoo féete Njaw Njaw nee na itam mi ngi soññi mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo féete Dakar sëriñ bi nee na itam ñi nga xam ne ñoo dëkkee Ñaning ak Mbuur sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi ñoom it mi ngi nag beral woote ñoo xam ne nii jàpp na ni sax ñoom ñooy woote bis bi mooy taalibe yi nga xam ne ñoo féete Gelawngal ak li ko wër ñu xam le ni bis ba nag dana am conférence bu ñu fa def mooy waxtaanu diine woo xam ne nii buñ julee tàkkusaan ba noppi lañ koy def ka koy def di sëriñ Moxtaar Kebe moom sëriñ Saaliwu. bis ba nag lépp bëccëg lay doon dañuy yendoo jàng alquran ak jàng xasida def ay salaatu ala nabi ak ay bernde bu ñu àggee ci tàkkusaan wa am na waxtaanu diine wuñ fay amal di ko defee nag ci kër sëriñ Modou Mbàkke Gelawngal sëriñ bi nag nee na woote bi mi ngi ciy jiital ñi mu bokkal sëñ Ibrahim borom Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee ci sëñ Moustapha ak mboolem buntu kër yi sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor yëpp foofu buntu kër mën a ne moo xam mooy ci ndey wala ci baay sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis boobu kon sëriñ am di nee na fu daaray alquran mën a nekk mi ngi la ko yëgal di ko yëgalit maire bu dëkk bi di sëriñ Abdou Lahad Ka ak mboolem ñi fi nekkal di ko yëgalit waa autorité bi ne ci dëkk bi nga xam ne ñoo yore kaaraange doomu aadama yi sëriñ bi daal nee na bàyyiwul kenn